ginnaaw bi ma nuyoo les membres du conseil municipal yi fi nekk ak administration municipale bi di nuyu bu baax itam nos amis de la presse yi nga xam ne ñëw nañ jël ci les éléments ci point de presse bi dama wax ni dama ko sàkkoon parce que maa ngi génn léegi ci benn ndaje boo xam ne boobu it dama ko organiser woon entre ñun mairie entreprise bi nga xam ne moo gagné appel d'offre bi war a exécuter liggéeyu tabaxaat marché Sandaga sous-préfet Dakar-Plateau waaye itam les forces de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi li ko waral mooy ñu saytu ensemble rapidement balaa may joxe li ñu waxee ordre de service de démarrage des travaux lan la ñu war a teg ci wàllu organisation yan matukaay la ñu war a jël pour liggéey bi nga xam ne fi mu nekk ci biir Ndakaaru ci xolu Ndakaaru muy carrefour bu am solo nan la ñuy def ba bu ñu mënul nulal lépp luy conséquence waaye ñu wàññi ko ba nga xam ne du am ay métit ci riverains yi maanaam ñi fi dëkk waaye itam ci ñi nga xam ne dañuy xëy bés bu yàlla sàkk biir Dakar-Plateau di fi dox ci seen soxla loolu lañ doon saytu def la tuuti ci yenn réalité yi fàttali nag mai 2018 la commune du Plateau ci kanamu conseil municipal am wone woon benn projet fas yéene tabaxaat marché Sandaga boobu ba léegi nag dégg ngeen ay ñetti architecte yoo xam ne boo seetloo bu baax ñi ci ëpp soit conseil municipal la ñu fay ci ville de Dakar wala ñooy architecte attitré de la ville de Dakar wax nañ ci projet bi am na yeneen développement yoo xam ne am na ci projet bi mais ñu jàpp ni tey techniquement ñun étude yëpp wane na ni marché Sandaga fi mu toll mënuñu koo defaraat c'est-à-dire maanaam liggéey bi mënul nekk ay raay bâtiment gi yooyu déedéet nuñ koy waxeeti waaw dama bëggoon wax kàddu wolof kay moo tax mu jafe waaye réhabilitation laa bëgg wax jag-jagal mënu ko def parce que bâtiment bu leen fàttali 2013 biñ koy évacuer lakk taxuloon ñu évacuer ay études techniques ñoo wane woon ni bâtiment bi risque la bés bi yàlla sax mën naa daanu ci ñi fi ne looloo taxoon ñu jële fa nit ñi bañ fa jëlee nit ñi ba pare la bâtiment ba soog a lakk foog naa ni ñaari yoon loolu yokk donc ci jafe-jafe yi waaye balaa loolu man damaa fay ay études ñu dem ci biir marché bi jàngat ko xool ko jox ñu ay études yu wóor pour wax ni marché bi li ci baax mooy ñu toj ko tabaxaat ko te loolu monument historique ak leneen mën naa ne parce que l'essentiel mooy ñun li ñu bëgg mooy que ni vraiment monument historique bi dañ ko bëgg tabaxaat à l'identique naam dañ koy moderniser parce que tey toj ko may nañu ñu dugal ci projet bi par exemple benn parking souterrain foofu ca Sandaga boo xam ne bu doon defaraat rek mënoo ko am foofu Sandaga léegi booy ñëw Sandaga da ngay ñëw dugg ci biir parking bi wàcc jël say ascenseur ki machin dem ci marché bi def li ngay def génnaat te doo gêner circulation kooku damay jox benn élément rek may nañu ñu yokk ci beneen bâtiment boo xam ne pour jéem a ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi woon autour ñu fexe ba projet bi amal leen place ci biir marché bi yooyu yëpp tënk nañ ko tey ci projet boo xam ne naam dañuy conserver bâtiment historique waaye dañ ko moderniser def fa régler fa tout ce qui est problème de sécurité régler fa lépp li nga xam ne mooy problème d'hygiène et cetera ni ñu koy nettoyer et cetera loolu lépp mu ngi ci projet bi danañ leen ko won ci beneen occasion. Coow bi tax sax ma guleet ma ciy wax foog naa ni boobu léegi déggu leen ma naan marché bi dinañ ko def ci ab diir bi wala ci lii lay jarak mosu leen ma cee dégg boobu léegi dama mas a taxaw rek ne marché bi marché Dakar-Plateau la ku koy tabax it Dakar-Plateau nga koy tabaxal li ci gën mooy ku koy tabax it nga def ko waa Dakar-Plateau parce que ñun nanguwuñu ñu jële fi marché bi
loolu moom ma sa nekk suñ taxawaay. Dernier débat bi ma dégg nag mooy sama naataango bi yor ville dafa bindoon ARMP ne ko na dakkal sama marché bi moom dafa xaw a yéex parce que marché bi romboon na ARMP yàgg na. marché la non objection yàgg na marché bi actuellement sama ordre de service rek moo des leneen desu ay semaine ci gannaaw te loolu rek defar bu jag rek laa ciy wund. C'est vrai dégg naa ay conseils yoo xam ne xëy na xamuñu lu ne ci biir nee nañ waaye marché ville dafa amoon projet ville mosul am projet en tout cas ci site actuel du marché Sandaga boo xam ne day jëm ci wàllu marché xëy na projet leneen lañ fa amoon waaye du marché. Projet bi ñu amoon ba jël ci 4 milliards auprès de la Société Générale moo doon Petersen tudde ko benn projet bu ñu naan la rotonde je crois loolu la waraloon ci ay at ci gannaaw ñu jëloon 4 milliards Société Générale ba tey fi may wax ni 4 milliards yooyu remboursé nañ ko fay nañ ca lañ cey fay ci ay intérêt yooyu te projet sax amul. Ça je parle de fait bëgguma dugg ci yeneen yi kon ci wàllu patrimoine bi droit réel yi ñuy won sénégalais yi dañ ci bind commune de Dakar droit réel yi bu ma juumul 1930 yooyu la parce que marché bi 1933 lañ ko def dañ ko inauguré waaye mbir nag yoon wax ko mënoo ko doxal fépp ci Sénégal nga ne benn bërëb rek la mënul ne mooy ci Dakar-Plateau yàgg naa muñ nag lu ne dégg naa ko waaye nag ñamay xeex 2009 ba léegi te yàlla ba ma fi waaye nañu noppale ko te ñu nekk ci jàmm maa ngi ñoom moo gën déedéet nañ noppale ñu nekk ci jàmm parce que nag souvent dañ may prêter loo ay trucs yoo xam ne bu ma ko développé foog naa am na ñu bëri mën nañ ci am kersa parce que nag aussi mën nañoo xeex nag bu ko laajee mais jaru ko da ko jaragul bokk ci samay gis-gis donc acte 3 boobu bi mu amee moo wax ni tout ce qui est équipement marchand va aux communes équipement marchand yi fi nekkoon yëpp Kermel ak pour ma jël sama cas Kermel jox nañ ma ko 2009 ba acte 3 mosuma gérer Kermel mosuma gérer Sandaga ci ay marché te ku jóg ne Plateau am na xaalis parce que moo yor marché yu mag yi loolu réeré woon na biir ay nit c'est important donc loolu lépp def nañ ko ba mu des Sandaga ñu ne Sandaga parce que nekkatul marché à l'époque préfet bi loolu la ma opposé woon parce que marché bi dañ ko toxal champ de course ma ne ko waaw mais dañ ko toxal le temps de le reconstruire de le réhabiliter mais ça demeure en tant qu'infrastructure un marché la preuve ba suba marché Sandaga la ñuy wax am déet mais loolu lañ ma opposé woon ma wax ko ci commission yi nanguñu maa dégg ma jël bind foog naa ñaar ba ñetti yoon naan tel élément omission la na ngeen ko dugal ci arrêté de dévolution bi ñu régler quasiment lépp ba mu des bu Sandaga parce que en réalité Sandaga ca la ñu jàppoon booba mooy dootul doonati marché moo tax commerçant bu jàppale Alioune Ndoye xamoo ci li nga ne parce que boobu ba léegi moo croisé woon les bras gëwuma ni tey di nga nekk fii di xëccoo Sandaga képp kuy commerçant Sandaga laa wax bu ma defoon nii gëw ma ni heure bi yaa ngi xëccoo Sandaga le 7 juillet 2020 préfet de Dakar woote waat li ñuy wax la commission ad hoc ba ñu woote woon ba ñuy def du ma ci liiraat parce que dana gudd wax naa ko ci tubaab ne leen kat amoon na ay njuumte ca arrêté ba ñu jëloon il faut ñu compléter ko loolu lan la benn bi bu ma concerné man mooy Sandaga waaye ñaareel bi mooy itam boo nee da nga recréer ville te affecté ko benn patrimoine juridiquement bu ëllëgee man mënoon naa taxaw sax xëccoog ñoom sax hôtel d'arrondissement bi hôtel mairie bi ñu ne parce qu'il faut que acte bu wax ni ñoom ñoo ko moom ville bi ñu créé en 2014 moo ko moom donc lii au-delà du plateau ville de Dakar lépp li nga xam ne équipement bu waroon dem ci moom la muy équipement administratif muy équipement sanitaire muy équipement sportif muy équipement socioculturel arrêté bi daf ko jubbanti pour justement ne lii moom àlla yoon ville de Dakar moo ko moom ma wax ni marché bi ñu ngi ko attribué tey
lépp luy procédure ci wàllu marché yemb na ba entreprise ba parce que bu yembee ak autorisation yëpp ba ay préfet ak ñëpp validé DCMP immatriculé ko delloo ñu ko ñu notifié ko marché entreprise mu dem fay ay droit d'enregistrement am kon li muy xaar moom fi mu ne nii mooy Alioune Ndoye maire du Plateau ne ko ordre de service de démarrage des travaux bis nangam délai yi commencé daan loolu incha allah nañ ko def wax naa leen peut-être fii ak semaine prochaine parce que am na ay diligence yoo xam ne bëgg naa ñoom ñu jël ko bëgguma ay lay moo tax mu mettre nit ñi à l'aise pour que une fois ñu démarrer liggéey bi vraiment ñu nekk ci pour que Dakar waay li ñuy xaar ci marché boobu mu mën a yemb mais surtout président de la République bi nga xam ne daf ñu jox ay instructions fermes muy marché bi muy yeneen marché yi Sénégal na yëf yi bar pour que ñu teg ko fit vraiment ci loxoy acteurs yi ak population bi ñu mën koo jëfandikoo waaye projet gi procédure yu dul jeex loolu nit ñi dañ cee tàyyi kon instruction yooyu la ñu jot te ñun Plateau ndegem la koy fay yor nañ ko ñu ngi sant yàlla te dañ koo liggéey ñi naan waaye dañoo bëri xaalis buñ ñu catu ñu sant yàlla mais c'est important parce que ñenn ñi nga xam ne ñoom laa ñoo newoon fii ma xam leen ñooñ bi ñu wax loolu ci mbedd mi damay yéem parce que man de bi may ñëw Plateau nag seen budget moom weesuwul 1 milliard je crois voilà c'est important voilà ay bor dong ngeen ma fi bàyyi mu ne naa damay sànni yenn kii camlangal yi ah non maa bëgg ñu noppi Alioune Ndoye bu noppee ñeneen ñi nañu noppi waaye wër ci commencé wër ci mbedd yi di wax lu la neex di nga am sa tontu te du doon sa lu baax ci yow loolu dama bëgg mu leer ñun daal am nañ ñu fayee dañ koo liggéey waaw xam nga maire bu fi def 12 ans mënoo compter ci sa benn loxo ñaata yeen lu tukki ci sa alal war ngaa sant yàlla loolu rek ab firnde la